salaamaaleykum mbokk internet yi salaamaaleykum mbokk Sénégal ñi ngi seetaan à travers la puissance ak wasaare làmb maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay rek comme niñ ko daan defee waaye tey dañoo dem fi nga xam ne mooy Joal boo tuddee Joal nag da ngay tudd ay ndaanaanu làmb ndax dama naan Robert fii la bàyyeekoo waaye ki nga xam ne mooy Manga fii la bàyyeekoo waaye ki nga xam ne mooy Yaxya Diop Yékini jël le meilleur lutteur du cinquantenaire mu marqué empreinte am tey ci làmb ba tey boo tuddee làmb rek da nga koy tudd moom fii la bàyyeekoo moom Yaxya Diop Yékini waaye fekkoon tamit nag ay xale yoo xam ne ay ndaanaan lañ ku mel ni Mamadou Ndiaye ku mel ni Ablaye Ndiaye waaye am beneen révélation bu juddu ay nekk ay xale ñu nekk ay ndaanaan di bay seen waar tamit ci làmb ji tey ki ñu toogal mooy El Hadj Ndiaye Thiatou Aïda nag xam naa dina ñëwaat ci Thiatou Aïda mais John Lass bi moom dina ko définir lan mooy John Lass ndax xam naa ne loolu histoire la ndax dégg naa ne histoire bu neex la sax xam naa après dina ñëw ci John Lass bi mu war a daje kan muy Daouda Fall 2 Daouda Fall 2 nag nekk biir Géejawaay kan moo ci woote mu nekk ki nga xam ne mooy Jax production wala su ma neexee ma ne le Don King de la lutte simple moo woote le 22 janvier taxawal ci ki nga xam ne mooy Liss Ndiago ak Ardo waaye dafa ne du ma bàyyi foofu dafa indi Boy Maroon indi Calambeer boole leen waaye mu indi El Hadj Ndiaye boole ko ak ki nga xam ne mooy Daouda Fall 2 mu indi ci ay révélation ne moom du tëgg ku dul koo xam ne mooy mbëru simple moom Jax ñu di ko jaajëfal bu baax a baax a baax waaye balaa ñoo xuus tuuti xaar ma bàyyi El Hadj mu nuyoo El Hadj nuyu naa la. waaw ziar naa am ko maa ngi leen nuyu di nuyu sa mbokk yi nga ànd la ñëpp ñoom idée gars yëpp nuyu sama waa kër sama yaay di ko ñaanal yàlla ba ko fekk suñu njëriñ ñaanal sama papa fu mu tëdd yàlla gën a fu mu jógee foofu ñaanal waa Joal Fadiouth ñëpp ku nekk am jàmm ak salaam nuyu sama copain Fara quoi moom sama wàll quoi sama genn wàll la du nuyu sama gars yëpp nag sama ku lim day jum nag ak sama ancien gloire yi ma jël si làmb maa ngi nuyu yëpp ancien gloire yi Joal Fadiouth yëpp Fadiouth ak Joal yëpp bàyyiwuma kenn sànceeg fépp ñoom Dimle Aroona ñoom Lamine Fall ñoom Zampol ñëpp ñoom Gëgg Senghor waaw maa ngi nuyu ñëpp ñoom Modou Ngom gars yi yëpp grand yëpp maa ngi nuyu ñëpp ñoom l'an 2000 ñëpp dañu may jàppale Mamadou Ndiaye ñoom ñëpp samay grand lañ dañu may jàppale bu baax parce que seen rakk laa ko waa di oote nag combat yi di wax waa Joal Fadiouth ñu jàppale ma xam ne seen doom mooy dem am lu muy uti di ko jëflante ak moromam di wax ñu jàppale rek comme ni ñu doon jàppam bee passé def ñaani waaw jàpp affaire yi ñu dem jëleen daal mu gën a gaaw ñu andi ko Joal Fadiouth quoi loolu daal moo suñu fierté te Joal yi ñuy tiitaroo Joal yi ñu mbubboo quoi alhamdulilah. El Hadj Ndiaye lañ toogal waaye ñu gën koo xam ci Thiatou Aïda mu war a bëri ki nga xam ne Daouda Fall 2 waaye def na marqué na empreinte dem keroog li nga xam ne mooy 23 juillet mu daje woon nag ki nga xam ne Robert 2 am fa ndam depuis boobu ba léegi gëjaat nañu gisaat El Hadj Ndiaye ci li nga xam ne mooy arène bi ay fan yi yaa ngi kii de fan yi daa mel saison ren bi neexagul ci waaw saison bi neexagul nag mais sant ko yàlla quoi sant ko yàlla parce que yàlla may nañu jàmm salaam quoi parce que feebaruñu dara daluñu affaire ñoo ngi di compétir ku ne compétition nag xam ne am ak ñàkk la quoi dëgg fa neex yàlla mais saison bi demagul fenn ñu ngi suñu ruq di entraîner ak suñu mbokk ñuy jàppale di xool fu ñu yaakaar ñu fay entraîner di dem di uti quoi yàlla moo ñu may na quoi mais ñu sawlu rek lu ñu yàlla may ñu jël parce que ñun moom mayu suñu bopp ñu may suñu bopp kon nañ jël leneen lu lii. lan moo tax El Hadj saison bi neexul ci nan la. saison bi non lamb la rek parce que boo xoolee nii tey jii nii ñun yàgg nañu di bëre muy neex suñu côté léeg-léeg moo xaw a dëgër léeg nga dem am léeg nga dem doo am léeg nga tegle ay lamb di ko jël. waaw mais bu tegle nii tamit li ma gën ci ñun quoi li ñu yàlla séddee xam nga ko xam ne mooy sa bopp moom la may nga jël te li leen yàlla may te ñu ngi ko sant yàlla bu baax li may wax rek sànq rek comme am nañ jàmm ak salaam rek ban di dem kon suñu bés yi ñëw kon ñu ngi sant yàlla bu baax parce que am na ñoo xam ne ñoo ngi entraîné ba jàpp bu ko bëri mais mënuñ ko ñu ngi tëdd feebar waaw tey loolu kañ ñaan leen ko mission dañuy jóg di compétir comme ñun di def dara di am dara tamit mooy loolu ñun daal maa ngi ñëpp wax gaañ mais la saison bi neex na neexul gis nañ am nga ñaari demi finale de defe na waaw wala ñett loolu moom sama habitude la moom wax dëgg fa yàlla moom demi finale moom foofu sama kal quoi dëgg fa ne yàlla moom mais demi finale ren finalu nga benn yoon ndàngaan waaw am na ay demi finale tamit ñàkk ko tamit am naa ñaar xam ñett demi finale ñàkk ko mais sant yàlla rek loolu nekkul métti quoi ñett demi finale daanaka da yëpp da nga koo maye de wala waaw El Hadj Ndiaye pourquoi maye non xam nga tey jii ne lamb yàgg say grand fi nekk rek ak seen moom tamit quoi parce que boo xoolee ni ñi ñuy ànd entraînement mënu ma bëre ñoom parce que ñooy ànd entraînement chaque jour ñooy may de contact lu ñu am si lamb tamit si ñoom la nga jëlee ñenn suñuy grand lañ yàgg dëkk si dëkk bi quoi affaire yi noonu moo tax parfois day ne rek ngeen xool fa mu demee rek ngeen may après tamit ata ba lii la rek lépp la rek parce que lépp xam ne lay fay la après newul may moom tey jii day continuer parce que da ngay may kii tey suba kooku fay la nga dem xool leneen affaire yi noonu parce que ñoo jàppale suñu biir quoi ñoo seenu daanu noonu la fa demee noonu dafa demee El Hadj xam nga bés bi nga jëm
waaw bés ma jëm xam naa ko xam naa tolluwaay bi xam naa yéeg-yéeg bi xam naa fu ma yóbbu tamit bu baax a baax ba tax na moo oosi waa Joal Fadiouth bi yëpp ak commune bi yëpp laa si oo bàyyiwuma si kenn parce que xam naa ne damay dem fekk ci quoi may fekk ji mbër la comme man yaakaar ko tamit jógee si kër tamit jógee si écurie comme ñun ñëpp am ñu yaakaar si moom am ñu yaakaar si man tamit xam naa du yomb waaw moo tax it daal maa ngi ñaan ñëpp jàpp si bu baax ba mu yomb si bés baax. xam nga mbër bi ngay bëree. mbër bi non soxla ma nga xam noonu nag wax dëgg fa ne yàlla man daal. est-ce que loolu du risque. non du risque parce que ñun boo xoolee dañuy ngemb suñu kër di dem bëri ji doo xam ñaar mbër dafay ñëw doo xam kan dafay ñëw wax dëgg fa ne yàlla te boo demee da ngeen di bëri de. El Hadj Robert waxoon na la bul jaawale lamb simple beeg lamb dóor bi de. pourtant nag bëri dóor moo gën a yomb bëri simple parce que boo xoolee bëri dóor kenn ngay bëral quoi benn combat rek la da ngay teg sa bakkan foofu teg fa jeexal waaw ngay teg rek jeexal moom bu jeexee jeex na bu wéri simple da ngay bëri war a bëriwaat di xaar xam nga xooloo gën a métti mais fii benn combat la mën nga entraîner parce que boo xoolee ñun bëri simple combat arène mu ko amee ñun dañuy noppalu rek parce que boo imaginer tey jii di lundi au vendredi da nga koy entraîner weekend samedi dimanche lundi nga gën a bëri jiwaat xam nga noppali ko léegi imagine toi léegi nga entraîner weekend bi doo bëri ji yaa ngi récupéré loolu bénéfice si ñun moo tax ñun bëri si bëri dóor méttu si ñun dañuy dem def ñu mën yëpp te kàttan ko andi ko fulaak fed ak jom lépp la ñuy andi teg waaw. mais El Hadj adversaire bi nga amoon ak adversaire bi duñ benn. non fii daaw du benn nit ñi sax duñ benn. te El Hadj Daouda Fall nee na ma da nga seetaan na say combat mënoo bëreeg li nga xam ne mooy poids lourd te nee na yaa ngi doog a am adversaire boo xam ne adversaire de taille la ci yow El Hadj jël na lépp ci làmb amul loo jëlu ci làmb mais nee na heure boo dajeeg poids lourd da ngay am problème te moom du poids léger bii passé da nga am koo xam ne da ngeen a tolloo wala nga ne yow yaa ko ëpp. waaw moom bu jàppee boobu poids lourd tamit affaire ma rek parce que tey jii nii fekkee moom affaire ma rek moom moo xam ne ba jafe boppam fekkee poids lourd yi may dajal i moom ñooñu moom lañ duñ benn de wax dëgg fa na yàlla ñu ma dajal ñoo ko dàq bëri gën kaa os ëpp ko doole ëpp ko fis ëpp ko lépp te maa ngi ñëw day ngiite ngaas li may daj si ñooñu du ma ko daj ci moom loolu leer na ma nañ. looy wax ni. li ma daj si ñooñu du ma daj ci moom kooku benn voyage laa koy def du ma nekk fee di jàggal waaye Joal Dakar daa sori benn voyage tak laa koy def dem ñibbi du ma yàggal fenn. nee na da ngaa dajeeg Doudou Sané mu seetaan la nga dajeeg général Malika mu seetaan la nga dajeeg ordinateur mu gis la nga bëri nee na bëri boobu ngay bëri daanu ko moom. ñu mu lim noonu moom seen tëdd fil bi bu ñu mu lim noonu boo ñëw jàppoo. tëdd filu kat. moom ikrim bokk ñu lim ñooñu. yow Balla Gaye ngay wax. ay Doudou Sané lim ak ay Malika ak ay ordinateur bu jàppoo si tëdd fil ñoo xam ne ñoom motuñu mbër. ñu rek nga wax ne foofu gi mbër am. waaw ñun dañuy lii rek dañuy gunge nii rek ay figurant lañu rek dañuy gunge nii rek. Balla Gaye yu dajeeg Boy Niang moom peut-être defi la. ah mooy tëdd fi la. waaw. bàyyi du sa war nga jàpp xool. bu ko jàppoon nga xam ne Balla Gaye mosul sax digg kees. ah loolu du combat waay ay mbërum mbapat yi ak mbéy yéen ñi ngay tëkkal nii ami ko la bokkul sax. ah combat la kay. moom na kalb kale boppam moom na xam lu muy bëree si li muy andi. moom nee na de mënoo xeex. waaw gannaaw loolu baax na mënuma xeex bu bés ba moom lu ma mën du ko xam moom su ko xamee lu ma mën kon du ma jël xam naa loolu xam naa bu desee bëri kese du ñu boole bu desee xeex kese du ñu boole. bu desee bëri yaa ko dàq bëri. waaye waxatuma loolu moom bëri moom maa ko dàq bëri te maa. yow seetaan nga combat Daouda Fall. combat saa naa combat bu yàgg de xaw ma ñu doon mbéwal noonu xaw ma ko sax. dafa daan. ah moo daanoon am na victoire kon. ah xamoon ndax am na victoire. xaw ma sax am na victoire sax. man nee naa lu ma mën su ma mënoon kese laa xam lu ma mën laa xam lu ma mën laay teg xam naa lu ma mën su ma ko tegee moom du teg day ñibbi dem sangu jax te leer na ma ne su ma xamoon moom du ma jël léegi après su ma xamoon. la xamoon du la jël moom mu xam la nee na fekk la ci kaw tribune arène nationale jox la loxo nga nuyu ko mu nuyu la nee na xamoo moom mooy kan. waaw xam nga loolu yëpp mooy yëfu tàppe ñoo fekk ay nit taw nga nuyu ko ne xamoo mooy kan te kooku lijjantiwu la sax xam nga moo ne wane ko noonu lijjantiwu ma ko te mu ngi ma lijjanti te mënu maa xam waaw moom balaa nga xam ne mënu maa xam mu ñëw dugg si boppam ñu xool. ñu lan dugg si boppam maa ngi moom maa mu ñëw chaque jour ñuy contact ba bés ba làmb ja chaque jour ñuy contact ba bés làmb ja maa ne ko ba leen kele daan ko chaque jour ñu contact ba bés làmb ja maa ne ko ba leen kele daan ko. nga indi ko beneen kele daan ba teew ko leen xam ne xamu ko woon daan ko. mais El Hadj yow da ngaa mel ni yaa dàq bëre kii de. non waxatuma waxu bëre moom naa la bu doon kese bëre kese naa xam kese du ñu boole kon kenn la ñuy boole mais du nekkul moom. waaw dafa nee na surprise dina am ci làmb.
CPU xanaa li muy gaaw a daanu ko si lay doon ay 15 secondes yooyu xanaa ay 15 secondes moo ko def surprise de loolu mën naa daanu ay 15 mën ngaa bëreeg Daouda Fall xalaat nga bëreeg 15 secondes mu jeex. waaw du ma ne yàlla du ma yàggal nii combat du mot sax estati xam nga estati nga digal estati 30 secondes du ko sax mot ay 15 secondes laa koy lii rek. kon yow da ngaa bëgg a ñëw def daal comme di nga def Robert ñëw rek dóor rek pare ci combat bi. non dalu du ma daw. mais de loolu la wax nee na yow loolu nga am ci combat bi nee na parce que yow songu nga xamoon nee na boobu da ngeen di samp jaaga suul tànk yi. daw du ma sax songanteeg moom jàpp na ma bëree moom da am lu ko neex su waaye danaan kii lii la mane waaw lii la mane da am lu ko neex dafa koy teg lu mu mane fa laa koy andil lu mu mën a xeex waaw laa xeex la man voilà xeex Daouda Fall moom day xeex moom fa laa ko andil nag te ñoom Lamine Golo ak ñoom Mbës ñoo ngi ko teg lu metti Lamine Golo ay Mbës Lamine Golo daa toj fenn ay Mbës moom daa xeex la man na préparé xeex xam ne dina xeex ba bàyyi nag te xeex du yàgg sax far kanam mu ngan googu foofu ñaari ko dóoree day wàcc antulu ko kanam dafa ngan dafa neex a dóor foofu dóoree nga gis kanam gi. te El Hadj li ma jaaxal yow da nga xaw a ñeme waa kër Ikri Balla Gaye ndax dañ la laaj fii nga ne sama ndënd dama koo samp ci Ikri bi li nga xam ne moo naqari woon Yékini yow yaa koy defar est-ce que seet nga bu baax yaa ngi suuraale loolu waa kër Balla waa kër Daouda Fall yi dañoo suuraale loolu ci combat bi ba combat bi daa am lu. lu ma waxee noonu laa koy defee de lu ma ko waxee noonu. laa koy defee parce que xam naa ne waa géej waaye noonu moom su ma daan Daouda Fall pare na keneen ñëw nga lu oto bi naan ren ak ki ne keneen ñëw laa leen def damay daan ki teg ko nii na keneen ñëw bañ jeex keñ. ñoom ñëpp. waaw nii nag bu ñu def laa leen def rek. xale waa kër Balla Gaye saf nañ dañoo saf làmb de. safun làmb wax dëgg fa yàlla boo waxee làmb safun làmb moom xanaa saf la leen geñ wax mais làmb moom safun ko waaw mën nañu wax daal ba ñëpp yaakaar ne ñoo fi nekk moom yaakaar ne sujet du am xam nga léegi nga gis mbër bu wax ba yaakaar ne combat du am bu wax nii continué nag yaakaar ne bésu combat du am quoi. Badou dimanche combat yomb na waaye lundi baa jafe nag toujours combat amul wax nag. si ñaar ji nga toog wax lu la neex télé yi tiim la nga wax lu la neex mais su bés ba wax du am jëf moo des. la neex yaakaar naa ne kenn du bàyyi jëf di fay wax. waaw man damay jëf nag. da ngaa fas yéene jëflanteeg Daouda Fall. bu baax sax bu baax a baax jëflante bu baax sax. ci ban côté. côté yëpp bëgg a dóor wax lépp lu ñu andi. El Hadj bëri dóor du bëri simple. dañuy andi bëri andi dóor bëri dóor du bëri simple parce que xam nañ ko pour ñu jël bëri dóor licence bëri dóor licence bi simple sax bokkul. ni nga fay sax bokkul fay bi sax bokkul mais 10 000 bi 5 000 xam nga kon xam na lu ñu jël ñun licence bëri dóor leen signé de waaw lépp la ñu andi lépp. dañuy tàggatoo rek xaw a jeexal sunu émission waaye tey looy wax sa adversaire tey. waaw di fi ñaanal jàmm ak salaam rek yàlla may ko kàttan may ko wër bu baax a baax quoi bés ba mu ñëw. yàlla même ndam sa kawam parce que ndam ko sa laa am si kawam li si kawam loolu laa ñaan si kawam tamit maa ngi tamit di nuyu waa Joal Fadiouth yëpp di nuyu sama gars yi di oo ñëpp di oo ñoom Ngalla bu baax di leen sant di leen gërëm Ngalla Omar Ngalla góor jàpp si góor maa ngi koy gërëm bu baax a baax kooku aw ma fi ñoom Mourou Fall waaw aw ma seen fay ñoom Ibrahima grand Ibrahima sama gars kaw maa ni ko waa ñoom Sangoot ñoom Tidiane ñoom Matar ñoom Tafa gars yëpp aw ma seen fay ñoom Ahmed ñoom Assane sama gars yi timb banlieue bi amu seen fay ñoom ñëpp sama grand yi waa café café amu seen fay dañ may jàpp bu baax buntu saal ba faata du ma fay saal quoi xam nga saa ji bu ñu mën du ma fay gars yi ñu ne ma dugal entraîné yooyu noonu maa ngi gërëm bu baax ñoom Bira Fall café ga fële maa Massé ñoom Masseer ñoom Pa Ada ñoom Tafa sama boy yi ñoom Khadim ñoo leen gërëm bu baax ay Babacar ñëpp sama boy gars yi leen ko waa ñoom moom café ga fee Ndubaab maa ngi gërëm bu baax nuyu sama famille bu baax a baax nuyu ñoom far ñoom bi njool ñoom ceeb ñoom njool bi sana gars yi yëpp ñoom Papa Diagne ñëpp maa ngi nuyu ñëpp ñoom Modou Ngom fa lañ jógee di entraîné chaque jour ñoom muuma Papa Gueye muuma ñëpp bëgg entraîné ñu Mbaye Sarr di entraîné di jàpp si affaire yi waaw def na ñëpp ay doomu Joal parce que Joal yi représenté quoi bu ñu génnee Joal yi ñuy génnal moo tax bu si gën a xawlee rek ñëpp dañuy bàyyi ñëw jàpp si di ñaan ndam waaw nu mu gën a seetee rek mu ñu gën a arrangé quoi bu ñu faa yegal gars yi di ñaan gars yi jàpp si bés bu ñëw def mobilisation ki la dugg stade toog sañse waaw def jar daan wàcc si wàññi soit mais côté mobilisation bi. waaw comme daf rek yow xam nga man damay andi xam nga moom stade moom la gis nii moom. gisoon bi passé nañ ko gis. lu raw loolu sax yu baax taw baax yàq na moom mais xam nga man chaque jour damay andi saa yi moom mooy loolu quoi dañ may jàpp côté boobu bu baax a baax seen doom laa nag moo tax quoi moo tax seen doom laa toujours dañuy jàpp bu baax a baax dañoo di ñaan rek ñu gën a ñëwaat ñoom Arsa sama doom nday Arsa maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam waaye gis naa affaire yi ñoom grand Babacar gis naa affaire yi bu baax Abbas maa ngi kontaan bu baax di leen bégg bu baax a baax di bégg sama waa kër nag sama soxna yi amu seen fay ñoom ñëpp sama mag ñoom Mama Ngom ñoom Kole
waaw amu seen fay bu baax sama yaay maa ngi ko ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax dafa sonn si man quoi su waxee mu ne sama caat bi bu ko dara dal lu ñuy liggéey si kii danaa ma noonu toogal yow yaa sama caat waaw caat mooy loolu caat mooy xeetu yaayam na la fa demee maa ngi nuyu ñëpp di nuyu bu baax a baax nekk di leen màggal di leen saxu di leen ñaan jàmm ak salaam bu baax a baax ok merci beaucoup. acca jërëjëf mu ngi noonu nee naa leen ñu ngi doon am caatu Aida bu Joal ñu naan ko El Hadj Ndiaye wala ñu ne alias John Lass moom lañ doon am fi waaye maa ngi gërëm ki nga xam ne mooy Khalil mi nekk li nga xam ne mooy ci caméra bi moom ak ki nga xam ne mooy Idi sama siika mbay yooyu noonu maa ngi leen gërëm bu baax di leen sant di gërëm ñi nga xam ne ñoom laa fekk ci biir kër gi surtout mooy jigéen ñi nga xam ne ñoo ne laa fekk ci biir kër gi ñuy togg chaque jour muy samay jabar lañu waaw bu ma neexee ma leen nuyu bu baax di leen jaar bàyyiwuma kenn surtout ma faama dama koy beral nuyu spécial fara maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaye di sant sama yaay booy nee naa feccum liir bu neexee nday ja moo tëye ci mbagg yi kon ñu dem ci beneen émission ak beneen feem wala beneen mbër ci biir Wassare ak la puissance